alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan fu ngeen mënti nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di wax ne ñu ngi fii ci dëkk bu ñu wax Ngij nag bu ñu ko waxee suñu xel dina daj wàllu yàlla bu mag boobu mooy Cheikh Baye Gadj tey ci dëkkam la ñu nekk ñuy amal seen gàmm gi nga xam ne moom lañ baaxoo def at mu jot tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy borom dëkk parce que seq ak moom waxtaan bu am solo jëm ci li nga xamante ni moo aju ci taarixu dëkk bi waaye rawatina li nga xamante ni moo takkee Ngij ak faydu bi yooyu yëpp dinañ ci waxtaan incha allah waaye duñu def lu dul rek bàyyi ko moom mu présenté wu ñi nga xam ne moom ñoo ñuy seetaan bu ko defee ñu dugg ci laaj yi ak tontu yi. alhamdulilah gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi ñi ngi fay seen nuyoo di leen dalal jàmm fii ci Ngij man Baba Koundoul laa tudd di borom dëkkab Ngij doon jàngalekatu école bu retraité dëkk bi wóolu ma dénk ma ko waa dëkk bi ci loolu laa nekkee borom dëkk 2017 ba léegi waaw di leen dalal nag ci di am mbégte lool ci seen ñëw gi ngeen ñëw fii daje suñu bis bu màgg bii nga xam ne damay wax ne ci taarixu Ngij bis du ko gën a màgg ci ñun ndax ki sampoon gàmmo gi moo tax muy El Hadj Mama Roxe Gadj ñu xam ku ci gën koo miin ci turu Baye Gadj ci ndigalal Maulana Cheikh Ibrahim lañ sosoo woon gàmmu gi ci nag ndigalal ay waajuram ndax daawuñu gàmmu dañ daan wàll yi rek gàmmu yu xew ñu woo ñu dem fekk ji mag ñooñu toogoon nag ne ko Alaaji Moor kuy wàlli dañ laa war a wàlli si dañoo bëgg ñun itam ñu samp bis boo xam ne dañ koy gàmmoo fii ci dëkk bi waaye moom ak taalibeem dafa amul xooj mu ne nangu naa li ngeen wax waaye faw ma xam ndigalal Cheikh Ibrahima ci la demee Kaolack seeti Baay wax ko moom sax bi mu demee def na woon dafa bëgg Baay di ñëw di ñu gàmmool waaye nag mu ne ko Alaaji Moor loolu moom xam naa ne dina jafe waaye dinaa la boole koo xam ne bu la gàmmulee ba bët set incha allah defe naa doo wéetaay ci la ñu boole woon ak ci lañ sosee gàmmu gi Maolana Cheikh Ibrahima boole ñu ak Baye Mor Fati Diallo Niass gàmmu gi moo ko sos moo ko daan gàmmu ba dem ba jëmmi jamono mu gis ne doomu Alaaji Moor Roxe ci demoon jàngi ñibbisi indi xam-xam mu ne ko Alaaji Moor mu ne ko naam mu ne ko am nga ku ma mën a wuutu daa bëgg gàmmu gi nga jox ko sëñ daam mi mu di ko gàmm ci ndigalal nag ay mag yu baax yu àndoon ak moom muy Alaaji Ada Faati rahimahullah yal na ko yàlla yërëm ak góor gi almatal ñoom mag ñooñu encadré woon ko ci la Baye Mor Fati Diallo retraité jox gàmm gi taawu sëñ Alaaji Moor Roxe mu di ko gàmm ba tey mu jóge fi rakkam ji ñuy wax Abdou Gadj yor ko di ko gàmm loolu daal moo sos gàmmu Ngij Ngij ci taarix bi gën a siiw daal ñaar ñoo ko sos ku ñuy wax Ibrahima Demba ak rakkam Samba Ma Demba ñu jóge woon Fuuta ci benn dëkk bu ñuy wax Amady Unaare ci département Matam ci boori Ciloñ Samba nag moo gàddaaye woon moom Fuuta ndax ci taarix dañ koy xaw a tënk noonu rek ñëw jaara dëkk bu ñuy wax Golléré ba ñëw fii ci Warxoox boobu capitalu Jolof Warxoox la woon foofu la ñu moom mu nekk fa ba magam Ibrahima Demba nag moom nga xam ne jàng rek la ñu yore woon foofu
moom jàng alxuraan jaamu yàlla jàng alxuraan rek liggéey rek moo doon liggéey. kooku nag jóg nag di raasi sàmba di ko xeeñtu di ko topp ba fekk ko war xoox ci kër buur ba. sàmba booba daf daan ràbb ay sir mooy métier tisserand yu njëkk yi moom la fa fekk mu dalal ko mu xamal rakkam na ko nag moom dafa ñëw pour jëlsi ko pour ñu ñibbi Fuuta waaye Samba comme xam naa ne bëggatut a dellu Fuuta mu ne buur bi kii sama mag la boroom xam-xam la te xam naa ne man la jëlsi boo mënoon a def ay pexe ba wàcc ko fi xam naa ne mi ngi ñaan goo xam ne bu la ko ñaanalee sa nguur gi da nga fi yàgg nga buur moom boo ko waxee lu mel noonu lu muy sawar lay doon donc ci la buur bi naxanteeg Ibra ba jéem ko téye Ibra ne nag boobu nag war xoox ay ceddo lañ boobu dina melul noonu te moom jaamu yàlla ak jàngal Alxuraan moo ko soxla mu ne ko waaye xam nga ne man fii mënu ma fee nekk ak li may liggéey di jàngal Alxuraan di kii xanaa kon danga may wutal fu ne mu ne ko diggante fii ba baa ngay dem Linguère seetal fu la fi sopp nga dal foofu fekk am na benn garab boo xam ne moom bu ma saa bëgg a jàng alxuraan day jógee war xoox dem ba ci keppaaru garab googu mu toog fa di jàng alxuraanam garab googu ñu ne ngéejaan lañ ko tuddee woon garabu ngéejaan la mu ne fii de su ma ne woon ngéej buur ba ma fi ñu ne nag ci taarix ñu ne daal su ma ne woon ngéej jooja moo jur turu ngéej wii mooy premier emplacement ngi ci boori war xoox waaye nag am na yeneen emplacement ba fii mu mujjee nii tey fii tey nii nag décembre 1964 lañ toxoo ci emplacement bële ca kaw ñëw dëkk si fii ci ndigal Cheikh Ibrahima nag ba tey ndax booba tali bi booba yoon mi ngi jaaroon ci xur wa ni la yoonu suuf yi jëm daara waaye bi état defaree yoon bi relais daara Linguère seen kilifa politique ku ñuy wax Maguette Lo moo leen proposé woon na ngeen fële sori na toxu si leen ngeen jege ci tali bi waaye Alaaji Moor moom li may wax rek léppam ci ndigal rek mu ne waaw kon nag dégg naa li ngeen wax yéen mag ñi waaye man faw ma jëli ndigal ci Baay mu dellu Kaolack waxtaan ak Cheikh Ibrahima wax ko kooku ne ko rafetlu naa loolu ci taara wax nañ sax yëkkatig ñaan jox ko tibb suuf boole ko ci ne ko boo demee nag foo bëgg dëkk bi àgg suy ko fa ba mu ñëwee jox na ko ay mag ay ndaw ñu war fas kii jaar nii ñu wër ba daje suy suuf sa waaye day dem ba yàgg mu ne bu doon tey ma gën a yaatal mu jëm Daara ak Linguère loolu daal ci tënk moo indi cosaanal ngiij gi ñu toog tey incha allah. buñ ne ngiij ne Baye Gaye lan moo ko boolee Mawlana Cheikh. loolu de xam naa duma ci sori ndax man dama dëkkaloon ngiij sama wàjjur Kaolack la ne woon moom it nekkoon lool jege ñaale Mawlana Cheikh Ibrahima ñu di ko wax Alaaji Ale Kundul ci taarix dañuy wax ne sax jamono yooyu fu Baay ma sa jëm foo gisee ku téye parasol bi tiim di aar Baay boobu moom moo yor parasolu Baay bi ba daañ ko tuddee sax Alaaji Ale borom parasol bi moo tax moom itam dundam yëpp foo ko mës a seen mi ngi yor parasol waaw kooku xam naa ñi boole Alaaji Moor mi ak Baay ak góor gu ñuy wax Amar Xuju Nduur ñooñu de xam naa ne ñu xamale Baay ak Alaaji Moor ca la bokk waaye yàlla moom mooy jaarale yëf yu ko soob ci ku ko soob jaarale ko ci moom ba ñoom ñaan ñu gisee ndax booba avant Mawlana Cheikh Ibrahima di woote yi fekkoon na ñoom ci tariix presque tijaan lañ nekkoon waaye seen mbokki Tiwaawan yi yóbbu lañ leen naan na la bokk ba faydu Cheikh Ibrahima bi feeñee nag bàyyi la nekkoon Kaolack ñoom buñ daan ñëw Kaolack kër bàyyale la ñuy dal
moo leen boo leen teg loolu ba Maulana Cheikh Ibrahima nag xam ci coobaleem ak xamam moom ni mele moo xamoon Baye Gaaj yàlla boole leen mu dénkoon ko lu am solo ba defe naa événement bi gën a am solo ci fàttali mooy bi ñuy tabax jumaay Medina Baye ji foofu mbaar mi nekk tey mbaaram gàmmu mi kàmb gu rëy la woon fi lañ doon tibbee suuf di tabax jumaa ji keroog ba mu matee ñu war fa gàmmoo dafa santaane pour taalibe yi suul kàmb gi dégg naa ñaari fan nit ñi nekk nañ fa mënuñu suul kàmb gi ñëw na bàyyi gàmb gi da ñëw na te kàmb gi suuluwul mu ne waaw waaye nee nañ bi ñu koy wax loolu délégation ngiij bi seen oto bi leen doon yóbbu ca gàmm ga lay traversé jëm ca dalukaay ba mu dégg si kër si mu ne ñoo ñaañ la ñu ne ko waa Jolof mu ne suba ma dénk leen koo xam ne incha allah dina sëkk kàmb gi ñu ñëw wax ko Alaaji Moor mu jël kaal gi takk ci ndigg li ànd ak taalibe yi ba ñuy julleeg tàkkusaan kàmb gi maase na mu taxaw ci kaw ne bàyyi mu ne ko naa mu ne ko li ma santoon de def naa ko mu ne ko su mbir lépp dina mel noonu incha allah kon nag àndoo Baye ak Baye Gaaj moom lu yàgg la ñoo yàlla rekk xam waaye daal yooyu ay taarix la yu doxewoon seen diggante ak yeneen yoo xam ne Baye seedeel na ko fu ne ndax bu Maulana Cheikh Ibrahima demee ba toog naan képp koo xamee am nañ naa la bor man Ibrahima Niass boo gisee Baye Gaaj fay mu fay la ku ma amee it boo ko gisee fay ko kon ñoom li doxoon seen diggante ñoom ñaar ñoo ko xam waaw loolu daal. waaw bu ma la bàyyi nag balaa ngay teg en tant que chef de quartier dëkk bi du ñàkk dëkk bi am na ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu koy dund ak yenn sollicitation yoo xamante ni maanaam ñoom ñu gën a mën a suqali dëkk bi loolu tamit boo amee message boo jàll tamit. waaw ngiij day damay wax ne yàlla dimbale nañu waaw ñun moom xam naa ne ànd nañu ndimbalal yàlla bu baax waru Baye Mor Fat Diallo ëpp ñu yéesuñu ndax dañoo dajeeg borom jamono nangul ko ba ànd ak moom nangul ko mu ne bu ñu ëppoon dañuy jiitu borom jamono ji bu ñu yéesoo nit borom jamono day ñëw ba dem ñu door a agsi neen ñaar yooyu yëpp daluñu borom jamono nag boole ñoo borom jamono joo xam ne wax dëgg yàlla suñuy mébét ak suñuy jàkkuteef yu bari yàlla da koy yombal waaye nag doomu aadama moom du doylu li ñu tey bu ñu waxee lu ñu gën a soxla danaa ne ci wàllu wér-gu-yaram la jëm yàlla ngi ciy indi bunt nag ndax case de santé lañ amuñu woon sax poste de santé case de santé boobu ñu dem ba tuddee ko case de santé amélioré ñu recruter infirmier ak ab sage-femme te dëkk bee leen doon fay état defu ci dara structure yi ñoo ñu di liggéeyee doomi dëkk bi ñoo dajale seeni dërëm tabax ko garab bu ñu fa joxe itam ñoom ñoo koy jënd wala doomi dëkk bi nekk bitim réew seeni ndimbal di agsi leen fi fekk poste boobu case de santé boobu nag yàgg nañu ñaan ñu transformer ko poste de santé décision bi ñëw na defe naa ne bërki démb la matagut 15 jours que léegi case de santé boobu def nañ ko poste de santé waaye dama ne des na ndax ña fa ne muy infirmier bi ak sage-femme bi di fa liggéey ñun ñoo leen di fay li ñuy ñaan kay tey ci état tey mu dimbali ñu mooy mu recruter ñu suñu ñaar ñooñu def leen ay agent de l'état teggi ñu coonob di leen fay salaire loolu day ci liñ gën a bëgg tey ci dëkk bi loolu ci la bokk ci wàllu jàngit am nañ ci lu soxla bu am solo ndax am nañ école élémentaire mi ngi dox am nañ collège mi ngi dox waaye am nañ li ñu tuddee tout tànk yi case des tout petits boo xam ne loolu ni ñu defaree case bi ñoo ko sos ñoo recruter personnel bi di ko kii ba état door ci ñëw jël leen personnel waaye ba léegi ci ay abri provisoire lañ nekk dañ leen lu abaloon benn bâtiment bii jàkkaarloog sama kër gi fa lañ njëkkee gannaaw gi ñu génne ñu luye kër borom kër gi jël na ñu ngi leen defal ay
classe provisoire ca boori sem ba ay tout tànk isolé fa loolu tuuti na kon li ñuy ñaan tey encore foofu itam ndimbalal état wala ku yàlla soob te ma man ko mu fexe ba tabaxal ñu suñu tout tànk yooyu daal école boo xam ne dañ fa mën a jànge loolu daal ñaar yooyu mooy tey liñ gën a soxla ndax ndox mi alhamdulilah am nañ forage boo xam ne mi ngi dox courant bi alhamdulilah tali bi accès bi yomb na waaye ñaar yooyu daal mooy njàng mi ak santé bi soxla nañ ci ndimbal lool ak ku ci mën a jàpp nag état liñ ko ciy laaj waaye bépp jaamu yàlla bu yaakaar ne mën nga dimbali ngi ci loolu itam ñu ngi lay tàllal loxo di la wax bisimilah. tàggatoo rek di ñaan yàlla yéen itam di leen ñaanal man benn day wax dëgg yàlla li may diir ci seen i kii ak seen i bari na trop donc bu ñu amee lu mel noonu ngeen ñëw fi tey ci suñu bis bi jàllaleel ñu suñu message yal na ñu dégg yal na yàlla yokk leen yéen itam yokk seen martaba seen organe de presse bii ngeen yor ci réseaux sociaux yi yàlla yëkkati boobu ba fi ngeen bëgg mu àgg fa barke Mawlana Cheikh Ibrahima barke alquran barke suñu bés bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. jërëjëf borom dëkk Alaaji Baba Koundoul ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax mbokki téléspectateurs yi ñu doon teewlu lii mooy waxtaan bi nga xamante ni moom lañ leen jëlee woon fii ci kër borom dëkk. wooyu leen rek du ñuy topp incha allah dinañ ànd ak yéen ci yeneen i reportage ci biir dëkk bi incha allah gàmmu gi tamit dina leen ko dégtal en direct ngeen mën ko seetaan fu ngeen mën nekk leen jox dig daje ba ci kanam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi